ci Seex Anta ci Seex Anta ci Seex Mami Abdul Baaxe jul ma ca Daaru Laay Sidi Anta Gaawaan borom Daaru Salaam La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah la ilaha sibiki kumba faal yow yaa jara bégal maam Seera Faal yaa jara bégal sibiki kumba faal yaa jara bégal maam Seera Faal yaa jara bégal sibiki kumba faal yow laay bégal Cheikh Ibrahima Fall kenn gënu la may sabigi kumba faale la wara ay waay may sabigi kumba faale la wara ay waay may sabigi kumba faale yaa jara bégal Cheikh Ibrahima kenn gënu la
Seex Ibra jógal bëgg Seex Ibra jógal bëgg Seex Ibra jógal Seex Ibra jógal Seex Ibra jógal bëgg Seex Ibra jógal bëgg Seex Ibra jógal Seex Ibra jógal bëgg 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 Seex Ibra jógal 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 Seex Modo Seex Modo Seex Ibra jógal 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 sunu waa Seex Ibra jógal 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 Fallu Seex Ibra jógal Asaje Seex Ibra jógal Seex Ibra jógal
Seex Ibra Juugal Seex Ibra Juugal Seex Ibra Juugal Seex Ibra Juugal bàyyi Sëriñ Basiru Mbàkke Seex Ibra Juugal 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 la ilaha Madinatu Rasulullah yonent bi la ilaha illallah ci Yàlla la ilaha illallah wa Abdallah mooy sa baay ta ya jara wala la ilaha illallah yàlla nga siyaare ci Sayyiduna Muhammad la ilaha illallah borom gaaro yi jara wala la ilaha Madinatu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah wa khayaro yene jara wala la ilaha illallah Fallu asajin la ilaha illallah ajli majuku sarati mal khadim rasul Doko ganel ku ko ñëw taxe la ilaha illallah la ilaha illallah fal la ilaha illallah ajli majuku sarati mal khadim rasul Doko ganel ku ko ñëw taxe la ilaha Sëñ Fallu defal nii ci borom rajo la ilaha illallah wajili majuku sanatati mam khadim rasul Doko ganel ku ko ñëw taxe la ilaha illallah kitu barawna la ilaha illallah ajli majuku sanatati mam khadim rasul Doko ganel ku ko ñëw taxe la ilaha ya habiballah ya rasulullah la ilaha illallah dile la ilaha illallah Abdallah muy sabba su yeneen jara wala la ilaha Serigne Mbacke Daaru Muxti lay la ilaha illallah jile majuku sanatati mam khadim rasul Doko ganel ku ko ñëw taxe la ilaha illallah la ilaha illallah Mawla judanol Mawla yaro Mbàkke ni sama waajalaay jooy la ilaha illallah si bëgg na la wana dis la ilaha illallah ajale ma jugu sanatati mam Xadim Rasul Doko ganel ku ko ñëw taxe la ilaha illallah xayrul alamin la ilaha illallah ajale ma jugu sanatati mam Xadim Rasul Doko ganel ku ko ñëw taxe la ilaha illallah Rasulullah Muhammad la ilaha illallah te moom la judanol moom la àndaloon la yara doon si Mbàkke ni sama waajalaay jooy la ilaha ke illallah disdituna la ilaha illallah moom la judanol moom la yaroon moom la yara doon ay Mbàkke ni sama waajalaay jooy la ilaha Mbàkke
ajili ma jugu sarat sotil mam Xaadimu Rasuul kuy bay fal di fal di gën seen kuy bay fal di gën seen Sëñ Fallu asa jeey moom la ku bëgg borom daaru waxti juga tey borom jeey lay way ko jarno dama daaru daayaan moom la ku bëgg Sëriñ Saaliw Salo waaw bay fal bi ana Sali xadi juga seen fi xana amul bay ban seen loxo mama ba desil la daa ku yow la ni ku bëgg Seex Madi Basil la ju si la ngaay baay juga ana waa kër Seex Madi Basil la ju ku bëgg Seex Madi Basil la ju ku yaakaar borom Daaru Muxti am Cerno Damal Daaru sunu kër moom la Seex Moodu Awa Balla maa ngi lay Awa Balla ku mënul maa ngi lay Seex Moodu Awa Balla maa ngi lay Awa Balla ku mënul maa ngi lay ana waaje yéen Jolof seen loxo ana waaje yéen Jolof seen loxo ana waa kër ma Masamba Luum yéen a ne bàcci ma Masamba Luum son yéen a ne guddi gi jër na nga doon seen nanu weendoo Seex Saaliw Mbàkke mooy sunu wasiila dundal nga diina ji daanati nga ana ñu bëgg Sëriñ Saaliw